الحمد لله الذي بعث فينا رسولا من أنفسنا يتلو علينا آياته ويزكينا ويعلمنا الكتاب والحكمة. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله خير من أدى الأمانة وأتم الرسالة. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله حق التقوى، واعلموا أن أساس النجاح في الدنيا والآخرة هو الاقتداء بالنبي صلى الله عليه وسلم في أخلاقه وسيره. لم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم مجرد قائد، بل كان قدوة حية في الصدق والأمانة والرحمة. كان صلى الله عليه وسلم أجود الناس وأصدق الناس لسانا وأحلم الناس عند الغضب. إن الاقتداء به ليس فقط في العبادات، بل في كيفية تعامله مع الجار والقاصة والعام، وفي صبره على الأذى وعدله بين الناس. فمن أراد الفلاح فليجعل من خلق النبي ميزانا لأفعاله وأقواله. mbokki jullit yi, gannaaw mënu sant yàlla sunu borom tabaraka wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen ndokkeel ci bisu tedd bi, bisu ajjuma. gannaaw loolu jàll nañ ci gàmmo gi. tey nag tomb bi ni laayante biir ak yéen mooy lan lañ mën a jàngale ci jikko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ndax comme dundal nañ ak guddeem ba mu jeex, léegi nag lan lañ mën a jàngatee ci moom roy ko ndax it daje jàng siiraam, julli ci moom, def ay jaamu yàlla lu baax la, waaye bu dee ci ñun li ko ëpp solo ci ñun moo ñu jéem a xam yan jikko la jikko woowoon, ñu jéem koo amee. bu ko defee jikko yooyu mën ñoo yóbbu ci ak mat gi nga xam ne moom la suñu borom bëgg ci ab jaam. ndax it bëri na ci jullit ñi ñoo xam ne nee nañ ay jullit lañ, waaye boo xoolee jikko ya nekk ci ñoom daanaka yéefar yi sax amuñu ko. te nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bu leen fàtte ne suñu borom daf koo yónni ngir mu mottali si jikko yi nga xam ne mooy jikko yu rafet. kon doon ab jullit te say jikko rafetul amul benn njariñ, ndax moom ci boppam moo wax ne innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam neen dañ maa yónni ngir ma ñëw mottali jikko yu rafet. jikko yu rafet kon day mel ne ki am mbubb la woon moo xam ne dafa manqué woon, waaye moom mooy téyeer bi ñëw ngir yokk ko ba nga xam ne mbubb mi lu waaye rëy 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 dana la jot sëkk, waaye loo tuuti tuuti du la ëpp. jikko yu rafet nag dafa nekk lu manqué lool ci sunu jamonoy tey. te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mboolem jikko ju rafet rek bi ab jaam bi jikkewoo moom moo ca gën a matle, ndax mooy ki gën a mat ci mbindeef yi. wa huwa akmalul wara xalqan wa xulqan zahara wal mislu qattu lam yura wala yura fi shemi. ni ko Sëriñ Tuubaa waxee na moom mooy ki gën a mat ci bind, waaye mooy ki gën a mat ci jikko. kon nag jaadu na ci ñun ñu roy ko ci jikko. suñu borom tabaraka wa taala bi mu koy tagg ci alquran moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, suñu borom tëgg ko ci ay mën a jaamu yàllaam, wala tëgg ko ci xam-xamam bu bari, wala mën a muñam, wala fonk njaboot, wala ak njàmbaaram, waaye ba mu koy tagg ci jikko ji rafet la ko suñu borom tagg. wa innaka la ala xuluqin azim, yow day ame nga jikko yu tedd tedd yu màgg màgg. moo tax mu ne woon ñi gën a rafet ci yéen jikko yowmal xiyaam ñu may gën a jege. daan ne woon na ngeen rafetal seeni jikko, ndax nee na jikko ji rafet bokk na ci li nga xam ne day diisal balaas yi doomu aadama bi bu ñuy peese ay jëfam yowmal xiyaam. jikko ji rafet day bokk ci liy gaaw a diisal balaas bi. kon parce que yéen xam jikko yooyu bu jikkoo ko am na solo lool. ba ca topp tamit moom mooy sunu royukaay bi suñu borom royloo. lu nit baax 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 baax, lu nit tedd tedd tedd, lu nit sell sell, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko royloo. laqad kaana lakum fi rasulillahi iswatun hasana. suñu borom nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy seen royukaay yéen. lépp loo xam ne rek jikko woon na ko fa si fexe leen ba def ko ci seen bopp.
lépp loo xam ne rek bàyyi na ko ngeen di ko wattandiku. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wooteem bépp génn jikko ju rafet makaarimal axlaaq jikko yu rafet rek ci la doon woote ba ñu fi jógee. moo tax Aba Darrin bokk na ci saxaaba yi njëkk mu dugg ci lislaam bi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di woote daf daan yebal benn mbokkam al ax koo xam ne ñoo bokk ndey baay wala ñoo bokk baay daal na ko demal nga gëstul ma kooku nga xam ne mooy Muhammad di wax na ab yonent la nga déglul ma ba xam li muy wax ne yàlla ma ko wax lu mu doon soo ñëwee nga wax ma. dañ daan dem di ko jéem a déglu ji di espionné li ñuy def li ñuy tuddee maanaam jaasuus koo xam ne agent secret lay doon nga xam day ñëw di jël ay xibaar di ko yóbbuwaat. ba mu demee ba ñëw mu ne ko kee day la ma ko fekk muy woote mooy jikko ju rafet rek ndax la muy digle ak li muy tere yëpp boo xoolee lu mbañum ruus di tere la loo xam ne xel mu rafet da koy tere loo xam ne it boo ko delloo ci ak nit da nga xam ne ca dëgg-dëgg lii doomu aadama waru ko jikkoo. kon loolu dafay wane ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikko ju rafet képp ku ko bëgg a roy fa ngay tàmbalee. roy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag du caagi ne rek tënku ci sunna yi nga xam ne mooy sunna yi nga xam ne dañoo feeñ lu mel ne ki laal parfum soccu sol yére bu weex yooyu yëpp ay sunna la. lekk sa ndeyjoor boo demee gaanuwaay ba noppi daal di raxasoo sa càmmoñ loolu ay sunna la yoo xam ne sunna yu leer la yu mu teg bët. waaye noonu lañ ko war a royee tamit ci sunna yi nga xam ne sunnay ruux lay doon maanaam jikko yi nga xam ne da koo jikko woowoon tam nekk jikko yu biir yoo xam ne jikko yu rafet la bañ a rek tënku ci kaw sarixa dong bàyyi xaqiiqa waaye nit ki ni muy sàmmonte ak sarixa ci kaw muy luwaay yi noonu la war a sàmmonte ak xaqiiqa te mooy defar biiram defar xolam laabal ko mboolem jikko yi ñaaw yi nga xam ne ab jullit waru koo jikkoo mu fexe ba mu denc moom tàggat bakkanam ci lépp loo xam ne da koy lor donte dafa dëppoo ak bànneexu bakkanam. kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam roy ko ci yaram waaye tamit roy ko ci ruux loolu bokk na ci li nga xam ne danañu yóbbu ci dëgg-dëgg ñu doon nit ñi nga xam ne ñoom la suñu borom bëgg ñu doon dëgg-dëgg ay jullit. kon Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo ko jëloon teg ko ci balance moom mooy nit ki gën a mat ci mbindeef yi te soo ko xoolee ci kaw natt ko ci ay jikkoom ci ngay doog a xam ne kii mooy ki gën a mat ci mbindeef yi. waxuñu sax kiimaan yi ñu def wax loo mbëtt maag doxaloo garab gaag bu xar weer weeg yooyu moom yonent yi dong ñoo ko man waaye liñ ko mën a xoolee ñun ba yéem ko mooy dañ koy fekk si ca la nga xam ne ñun moom mën nañ ko muy doomu aadama mooy jikko yëpp jikkoo ñu xool ko natt ko ba gis ne kii ca dëgg-dëgg li suñ borom bëgg ci nit mi ngi ci moom ñu jëm ko roy ca loolee. moo tax dañuy wax ne ab yonent lu mu gën a nuroo ak nit ñi ci lay darajaam di gën a yëkkati ko dafa wuteeg wàlli yu moom faaw ay karaamam day bari lool nga doog a xam ne dëgg-dëgg kii wàlli yu la waaye yonent nag moom ak matam fi muy feeñe mooy lu mu la gën a nuru lu mu gën a nuroog nit ñi rek ca lay ak matam di gën a feeñee. kon yoon bi ñu mën a yóbbu ngir ñu bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sopp ko lool la ca njëkk mooy dañ koy jéem a roy ndax nit ki soo ko bëggee da nga koy roy da ngay gis rek ba ci nit yi adduna yi ñi nga xam ne dañuy topp benn musicien di ko suivre wala suyeur boo xam ne ab footballkat la wala mbër la moo xam ne day def ci làmb ji wala woykat da ngay gis ne ñeneen bëgg dëgg-dëgg dañuy solo nañuy solo di waxe nañuy waxe di jéem a lijjanti seenu yëngu ak seenu dal képp koo xam ne nag nee nga yow Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom nga bëgg yow wala nga xam ne mooy firndeel bëgg nga war naa feeñ ci yow mooy war nga ko roy ci ay waxam war nga ko roy ci ay jëfam roy ko ci ay jikkoom. waaye am na ci ñoo xam ne bëgg gën a wax ne moom lañ bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam boo ko xoolee ci seeni jikko doo ci gis benn loolu nag day wane ne te dëgg-dëgg bëgg gën wax lu dëgg ci ñoom loolu lu mat a wattandiko la. kon la ñuy yóbbu ci ñu bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy jëm koo xam ndax la ci njëkk mooy jullit ñi dañoo réere Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey am na ñoo xam ne xamuñu dara ci moom dara ci moom xamuñu ko am na ci ñoo xam ne ñi ci tane ba tane ci boo leen laajee turu baayam lañ la mën a wax ak turu waajuram bu jigéen waaye Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam am na ñoo xam ne xamuñu ñaata at la dund Màkka ñaata at la fa toog di woote Madina ñaata at la fa toog ñaata at la dund ci kaw suuf lana taxoon muy woote dëgg woote bi lan la woon am na ñoo xam ne boo leen ko laajee xamuñu nga xam ne jaar-jaaram ak histoire am daanaka téere yi dañ koo jàngale ba sonn ay junniy téere mool nañ ko ci taalif ko ci waaye ba tey nit ñi tey lañ ko gën a umpale tey lañ ko gën a réere moo taxit leneen ni dal di leen dal kon faaw ñu dem gëstu jiwaat
jàng siiraam jàng histoire am jàng taarixam su ko defee ñu mën koo xam dëgg-dëgg xam ndax buñ ko xamee danañ ko bëgg te buñ ko bëggee danañ ko roy te buñ ko royee roy ga àjjana rek la ñu jëmee ni ko suñu borom tabaraka wa taala waxee qul in kuntum tuhibbuna allaha fattabi'uni yuhibbukumullahu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ngeen bëggee suñu borom bëgg leen bu ngeen bëggee yàlla bëgg leen da ngeen may topp su ngeen ma toppee rek suñu borom bëgg leen moo tax suñu borom wax ne képp ko topp yonent bi topp nga ma man yàlla kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jikkoom yooyu nga xam ne moom la jikkoo woon bokk na ca lañ ko mën a roy muy wakkiilu ci yàlla jël say mbir yépp daal di koy wékk ci sunu borom tabaraka wa taala bañ koo wékk ci mbindeef booy yaakaaral yàlla booy ragalal yàlla waaye fi jamono toll am na ci ñoo xam ne seen mbir yépp wakkiil lañ ko ci yàlla waaye ci doomu aadama lañ ko wakkiil am na ñoo xam ne fi ne luñ bëgg di ca jot balaa seen xel dal mooy nañ dem seeti suñ diw wala yi dañuy dem seeti maaman wala am njabarkat boo xam ne jàpp nañ ne lañ bëgg moo leen ko mënal nga xam ne seen xel sax du dem ci yàlla sa bët buy metti nga ne naa dem ca ñaankat ba su tànk di metti nga ne naa dem ca ñaankat ba boo toogee yoroo dara nga man dañ maa def dara xaaral ma dem ca ñaankat ba bu ko defee nga dem mu naan la sangul biteel bii defal bii suulal lii fii ñaan lu kenn tëriwu ko loolu dagal na ci lislaam waaye ràññee ñi ngay dem ñoo am solo am na ci ñoo xam ne ay njabarkat kese lañ la ñuy nekk yàlla gërëmu ko yéen ci ko gërëmu ko te doonte am na ci ñoo xam ne dañuy gëmloo ne ñun ci alxuraan bi set dong lañ nekk fekk ak njabar ci biir rax na ko léegi nag nit ki bu ràññeewul ñi nga xam ne dañoo nekk ca lu wér ak ca ña nekk ci lu doy waar ñaare li ca tane mooy toog ñaan suñu borom ndax ñaan moom bunt la boo xam ne suñu borom du ko tëj ba mukk ud'uuni astajib lakum loolu suñu borom moo ko wax wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu lii suñu borom nee na man day soriwuma leen dama leen a jege loolu képp ko am soxla ci yéen na ma ko ñaan rawatina nga tëdd ba xaaju guddi nga xam ne bés bu set guddi gu jot suñu borom dana wàcc ba ci asamaan si ñu gën a jege mu ne ana kan moo may jéggul ma jéggal lu ana kan moo may ñaan ma may kon wakkiil lu ci yàlla moom lu mat a delloo si waat suñuy xel la ndax ñu bari ci ñun defuñu waaw wakkiil lu ci yàlla nag mooy jël sa mbir yépp yaakaar ko ci yàlla nga xam ne li ngay am ci àdduna xam nga ne suñu borom dogal na ko te kenn mënta tee nga jot nit ñi di la xeex ak ñu bañ laa nga feebar ak lépp ñoo ci yem la suñu borom bind ci sa wërsëg moom mënoo dugg ci biir bàmmeel te jotoo ci waaye tamit nga xam ne li yàlla dogal ci yow ñu dàqal ñaan ci àdduna bi mënuñoo fexe ba nga jot kon li am solo mooy rafetal sa wuutiin te jël sa mbir yëpp wëkkil ko ci yàlla bañ koo yaakaar ci ay doomu aadama wala di ko yaakaar ci téere booy takk wala béjjën booy dégg nga sóol wala nit koy sacrifier wala di dumburu ci doomu aadama yaakaar na moom bu la meree nga torox wala daal sa wërsëg moo ko yor kon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngal nañu ne suñu borom da nga koy wóolu ba noppi gëm ko doyloo ko soo ko defee da nga dund ko dal lu jafe-jafe mën a bari lu say nattu mën a bari nga muñ te xam ne suñu borom maanaam mën na la koo saafaraal bi muy nekk ci diggi tartar bi muy ànd ak Seydina Abu Bakrin di gàddaay di jóge Makkatal Mukarrama jëm Madinatul Munawwara bi nga xamee ne yéefar yi teg nañ ay giléem yu bari ci ne képp koo xam ne indil nga ñu Muhammad danañ la neexale nangami giléem ngir bu ñëwee ñu mën koo rey Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ànd ak Seydina Abu Bakrin dem laqatu ci xuntuma yéefar yi nga xamee ne topp nañ ab tànkam ba agsi ci xunt mi di ko wër moo Seydina Abu Bakrin ñoo ngi woon ci biir foofu kiimaan yu bari xew na fa jargoñ ga nga xam ne moo lëndal maam lënd gi nga xam ne moo ñëw lëndal xunt mi ndax maanaam ab bunt bu fekkee ne toog na di lu yàgg dugg fa mën naa am lënd nag heure boo ko gisee ci bunt day wane ne nit gën na fay jaar ndax bu fekkoon nit nga fay jaar gën a lënd xam nga ne boo ko rombee mu yàqu waaye lënd bu demee ba am jotu def fa lu yàgg lënd ko jargoñ loolu day wane ne kon bunt yi nit gën na fay dugg te loola bokk na ci kiimaan yi nga xam ne feeñ na waaye affaire yi di tàmbali Seydina Abu Bakr tiit ba nga xam ne gis na yéefar yi ñii ci bunt bi jàpp na ne keroog dal nañ ci seen kaw wala jàpp nañ leen Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam daf na ko laa tahzan inna allaha ma'ana bul jàq xamal na suñu borom yi nga ànd ak ñun loolu mooy dëgg wakkiil mooy lu jamono metti situation boo mën a nekk lu mu jafe-jafe lu mu critique delloo sa xel ci yàlla bañ a naagu ci yërmande te xam ne suñu borom mën na laa régler situation boobu waaye heure boo génnee sa xel ci yàlla
yaakaar ko ci ay pexe wala ci nit rek suñu borom dalay daal di seetaan. ñu bari ci nit ñi li leen dal ci ay jafe-jafe tey mooy dañoo am mbir mu leen jaaxal wala luñ bëgg waaye seen xel daal di mu ci yàlla ñoom ci keneen lañ xalaat moo xam sëriñ la boobu jébbul moo xam am ñaankat la moo xam nit ku yor alal la koo xam ne jàpp nañ ne bu demee mën na leen koo taxaw su ko defee nag suñ borom boo ko fàttalikuwut ci jamono bi mettee moom day toog di la seetaan bu ko defee nag da ngay dem ci nooñ ca ñooñu ko yaakaare sonn ca daj ca coono boo xam ne la nga ca bëgg sax mën nga ko bañ a am te bu doon suñ borom coono yooyu yëpp doo ko ci daj mu fajal la ko kon yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngal nañu naka lañu mën a wakkiirloo ci yàlla mooy yaakaar ak gëm ak wóolu def ko yàlla kese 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 teewul nag nga sababu te nga jaare ko ci yoon yi nga xam ne suñu borom daf koo gërëm kon dañ ciy jàngetee ne confiance mooy asiqatu billahi maanaam am kóolute ci sa borom mooy buntu miftaaxu sakina maanaam buntu bi leen may tranquillité mooy ak dal ñaare foo fekk kuy dund te wóolu yàlla dëgg te muy dëgg ci moom adduna dund bu neex la fi dund ndax du stressé wu waaye foo fekk koo xam ne stress da koy sonal guddi ak bëccëg xamal ne daa jël ay mbir wëkkil ko ci yàlla da ko wëkkil ci ay pexe wala ay xalaatam wala maanaam ay nit wala mu yaakaar ko ci doomu aadama ni moom waaye boo jëlee seen mbir wëkkil ko ci yàlla nga xam nga ne lépp lu am moom moo ko dogal lépp lu la dal moom moo la ko teg te it moom moo ko mën a saafara day tax lu doon ne lu la dal ci adduna lu rëy day woyof ci yow ndax xam nga xam ne suñu borom moo la ko teg te mën na koo teggi rek loolay tax dund gi dal ci yow waaye nit ki moom bu wëkkiluwul ci yàlla foofu fekk stress lay amee xol bu naqari lu mu bëgg du ca jot lu mu yaakaar mu tas lu mu laal mu dëgër bu ko defee nag day commencé naan dañ koo liggéeyee ñi naan la ay rab laa ñi naan la ay nangam fekk ñàkk a wëkkiloo suñu borom moo ko waral ndax wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dankan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma suñu borom nee na ku ñu fi bàyyi ne da ngay wuti ji leneen ñu bala seetaan la xool ba xam looy jëlee ca la nga jublu kon nañ wakkiilu ci yàlla suñu borom bokk na ci jikko yu mën a royee ci moom mooy as-sidq mooy dëggu mu nekk lu manqué lool ci jamono dëggu mooy nit koo xam ne say wax ak say jëf yépp yàllay kese moo tax nga di ko def waxoo ngir bëgg ku la tagg waxoo ngir bëgg lu neex doomu aadama waxoo ngir maanaam bañ ku la xas waaye tamit waxoo ngir intérêt boo xam ne moom ngay yaakaar ci la ngay wax waaye booy jëf tamit yàlla kese moo tax ngay jëfewul ngir ñu ne moom day jëfkat la bu dee ko yore alal buy joxewul ngir ñu ne daa tabe wala ñu ne moom day dimbali doomu aadama yi su dee da ngay jàngale woon ngir ñu ne kii de ak bëri xam-xam boo dee wax tamit maanaam waxoo tamit ngir sa darajee bopp wala lenn luñ la koy joxe lépp looy def daal moo xam sa wax la wala sa jëf yàlla kese la nga xam ne loo wax doomu aadama mu mën koo takk téere waaye fi jamono toll tey ci nit ñi am na ci ñoo xam ne luñ la wax buñ la wanee ginnaaw yow sax maanaam sa xel génn na ci ndax xam na duñ ay wax ci dëkk moo xam ci seenu liggéey la moo xam ci seenu njaboot la lépp luñ la dig doo ci def sa yaakaar ndax xam nga ne dañoo tàmm ñàkk wax dëgg tàmm koo tàmm ba nga xam ne nit ñi sax dañuy dem di leen ko bàkkee jiw di moom daanaka lu mu la wax mënta jàpp loolu suñ bi ku ne war na kaa war sa nit ku nekk war ngaa melakaan woo xam ne lépp loo waxante ak nit da nga ko def wa ilaa boo ko defut tamit dana dem ba xam ne yow mii amoon nga yéene la nga wax waaye suñu borom moo ko dogal moo tax suñu blat nee na woon wax dara na dinaa ko wax dara def ko ne yàlla kese moo ko man daan na waaye nag nit ki su waxee dara defu ko waxaat dara defu ko waxaat dara defu ko nee na ñetteelu moom ak tayeg la ndax suñu borom ci boppam du xañe doomu aadama noonu kon dañ fexee dëgg roy ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li muy baax li muy woyof teew képp ku masaana bëgg a wax dëgg dala koy wax loo ko jege lu mu la rus lépp loo war a def te defoo ko wala nga def njombe teewut bu demee ba war a jàkkaar la yow wax la ko dana la ko wax kon dëggul ci say digganteeg sa njaboot sa soxna loo ko bëgg da ko wax dëgg sa waajur tamit li muy doon sa waajur su defee nit dëgg nga wax ko doonte nag ci yar ak teggin nga koy wax sab sëriñ bu dee dafa wax loo xam ne wala mu jëf loo xam ne du yoon yow mi nga xam ne yaay taale bi war nga koo laay génne ndax ak diinu nasiha Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na diine li muy réy weesuwul leen lu laayante biir kes seen biir lépp loo gis sa moroom jullit def ko ci lu dul noonu nga woo ko ba mu ñëw wala nga dem ba àgg fa mu waxee ko waxee noo dal boo xam ne dana xam ne yow lu baax rek nga ci jub kon kii liggéey na dëggu ci liggéeyam ba ndax xam ne wax lu dëgg ci liggéeyam ba mënta tax mu jot ci lu mënta jot ak liggéey boo mën di liggéey nag
bëri na ci liggéeykat yi yoo xam ne dañ lay engagé ci liggéey wóor nañ ne li ñu la wax ni mënuñu ko wala délai bi ñu la wax ne ci lay àgg du fa àgg te teewul dañ koy engagé ba noppi heure boo ñëwee nag di waxtaan ak ñoom ci loolu wala nga leen koy laaj ñuy créer di wax lu du dëgg di la jox ay rendez-vous di la jox ay ba mujj gi sax yow da ngay mujj maanaam découragé woo wala nga mere leen te loolu maanaam bàkkaar kese la leen di jural ndax heure boo waxee nit lu du dëgg bindal nañ la bàkkaar bu rëy a rëy ndax xam ngeen ne bàkkaar bu fen lu rëy a rëy te bu yàggee nit ñi duñu am ci yow kóolute ak confiance moo tax daal nañ fas yéene dëggu ci suñuy wax ak suñuy jëf dëggu gi nag la ca njëkk mooy dëggu sa diggante ak sa borom sa diggante ak sa borom nga dëggu ci la ko li ngay dëggoo sa diggante ak sa borom nag mooy jaamu yàlla yi ngay jaamu yàlla na yàlla yi kese tax julli yi ngay julli na yàlla kese tax am na ñoo xam ne bu nekkee ci mbooloo bu julli jotee suñu yaqaale bi dana jóg julli waaye bu nekkee foo xam ne ñoom képp fa nekk war ci biir nit ñun miin da ngay xam ne ndekete yàlla taxutoon ñuy julli nit ñi tax ndax danañ nodd wala ñu la xam duñ jóg dem wala ñu am xew-xew moo xam màggal la wala gàmm wala ngénte wala céen wala daayira wala tur de famille julli day jot duñ julli te bu nekkee ci nit ñi di julli loolu moo lay wan ne sa diggante sa borom dëgguwul ci loolu nag mooy ak naafeq ba ca topp tamit mooy li ngay def ci lu baax na yàlla kese tax bu dee da ngay joxe alal wala ngay jokk ak mbokk wala ngay waxtaan ak ay nit wala daal ngay digg lu baax lépp lu mën di doon na yàlla kese tax nga xam ne def gi koy def yow kese ak ànd ko milliards nit di ko wax wala di ko def ñoo yem ci yow waaye bu dee nit koo xam ne balaa moo wax wala balaa moo jëf faaw mbooloo dañoo teew wala faaw caméra yi dañoo tàkk wala wóor na ko ne waxam ji wala jëfam ji faaw mu àgg ci mbooloo doo ko def waaye bu mbooloo ma néewee nga xam ne kenn du ko yëg wala ñaar ak ñett doo ko yëg wala soo ko defee ne yow doo ko wax mu téye loxo loolu moo lay wan ne dëgguwoo sa diggante ak sa borom nit ki daal bu dëggoo la muy def mbooloo di ko yëg ak la muy def kenn nit di ko yëg ñoo yem képp ci moom la muy def nga di ko ca tagg ak la muy def nga bañ ko caa tagg wala nga bañ ko caa sant ñoo yem képp ci moom kon nañu dëggu ci sunu borom di fonk julli yi ca waxtu wa bañ di ko génne muxtaar bi fonk suñuy waajur fonk sa mbokk di ko jokk guddi ak bëccëg diggante boo xam ne dafa nar a yàqu nga rafetal dégg képp koo tane dimbali ko te nag loolu lépp nga di ca sàkku ngërëmul yàlla waaye bu ca sàkk ku la tagg wala ku la ŋàññ wala daraja joo cay amee ñaareel ba it ci jikko yi ñu ko mën a royee yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy al amaana mooy kóolute fexe ba nit ñi wóolu la nga xam ne sañ nañoo yëkkati seeni alal dénk la ko sañ nañ laa bàyyee ak seenu njaboot te seen xel dana dal waaye fi jamono toll ñu bari ci nit ñi keneen wut ñoom kóolute ndax alal doo leen dénk ñu lekk wala ñu daw ak moom wala ñu def ci njuuj njaaj soo leen dénkee sa njaboot duñ la ko sàmmal wala ñu yàqal la xam nga ne loolu du jikko yi ab jullit dëgg mooy koo xam ne lépp loo ko wóolu ba wax ko ci secret kenn du ko dégg yaa ngi moom rek ak yàlla waaye jamono tey da ngay wax nit dara sa secret mu war la koo garder waaye wërale na ko adduna bépp ba noppi nag bu la koy nettali danaan la yow kese laa ko wax bu ko defee bu keneen ñëwee koo xam ne keneen yow rek laa ko wax loolu du ay jikkoy ab jullit nit ki bokk na ci jikkoy ab jullit buñ la waxee dara rawatina loo war a nëbbu ba keroog ñuy dugg ci sa biir bàmmeel kenn du ko xam jaara ko ci fexee am al amaana ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam njëkk ñu di ko yónni njëkk muy doon ab yonent la ko waa Makka gépp seedee lool na kii day al amin ku ñu wóolu la ndax képp ku ko mas a dénk sa alal dara du ca manqué te it lépp lu ko waaye mas a wax lu aju ci sa mbirum biir kenn mësu koo dégg ba Makka gépp dajewoo nañ ci ne kii mooy al amin mooy ki nga xam ne ñépp am kóolute ci moom jullit bu nekk ci ñun nag war naa fexe ba ak jikko jooju mooy koo xam ne nit ñëpp ay dem ba am kóolute ci yow ndax képp ku la dénk alalam xam na ne dana ci jotaat ca waxtu moom ko bëgg ku la dénk njaboot tamit xam na ne da ca am lenn lu ko metti waaye ñu bari ci ñun mën nañoo wane ne ñu dëggu lañ ñu nangam lañ waaye suñ sëqee yow wàllum addina rek moo xam alal la wala lu mën doon ci nga xamee ne diggante nit ñi jubadi lañ nit ñi maanaam doy waar lañ ñoo xam ne mutu ñoo dénk dara kon kóolute googu nag la ci njëkk mooy sa diggante ak sa borom ndax suñ borom daf laa jox ay cër dina ko sàmmaloo say bët say nopp sa làmmiñ sa biir say tànk ak sa awra juróom-ñaari awra maanaam cër yi mooy cër yi nga xam ne yomal xiyam cër bu ci nekk suñ borom dana ko laaj lan la mas a def ci àdduna
yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu ya'malun suñ borom nee na yowmal xiyaam man su ma leen di laaj du ma leen laaj ngeen di tontu damay tëj seen làmmiñ di wax loo seen i cër sa cër yooyu nag sàmm ko ba doo ci def lu naqar yàlla loolu bokk na ci al amaana mooy kóolute sa loxo bii bul ci def lu xaraam bul ci sàcc bul ci jot li ko loo xam ne dafa xaraam bul ci jël kaasu sàngara bul ci tux bul ci rey nit bul ci fam loo moomul sa làmmiñ wii nga sàmm ko ba doo ci fen doo ci jëw doo ci yàq ak jullit doo wax lu la leer sàmm sa biir bu doo ci dugal lenn lu xaraam wala lu lënt lépp looy lekk wala nga di ko naan na nekk lu dagan loo xam ne yaa ko ñàkk ba noppi loola nekk suñu loo xam ne sañees na koo lekk wala sañees na koo naan sàmm sa tànk yi ba doo dox jëm ci lu araam wala loo xam ne am fola sàmm sa awra ba doo ci sëy ak kulut koo xam ne daf laa dagan léegi sàmm sa juróom-ñaari cër yi mooy kóolute gi dox sa diggante ak sa borom nga doo ko jógee foofu nag doo ko ñëw ci kóolute gi nga xam ne moo dox sa diggante ak doomu aadama yi sàmmal leen seenu der sàmmal leen seen alal ba ñu am ci yow kóolute loolu bokk na ci liñ mën a royee ci moom bokk na ci it liñ mën a royee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy arrahmatu wal liin maanaam yërmaande am yërmaande ci doomu aadama yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa doonoon ku am yërmaande lool mooy ki ëpp yërmaande ci doomu aadama yi gannaaw bu sunu borom tabaraka wa taala jàllee yërëm gone yi yépp la yërëmoon yërëm ñi nga xam ne dañoo néew doole yërëm jigéen ñi yërëm mboolem jullit ñëpp moo tax alquran lu mu wax laqad jaakum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil muminina raufur rahim kon raufur rahim ku bëri woon yërmaande la moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu ku nekk ñun war na ko joroy ba ci ay noonam sax dafa amul ñëw yërmaande waaye jamonoy tey ci ñun xol yu bari ñun xol yu xat yu wow koŋ yoo xam ne dara yërmaande nekk ci moom lañ am da ngay dégg koo xam danaan la man du ma bàyyee kenn ak yàlla loolu mooy kon du ma jéggale te fekk ab jullit wër ta mel noonu nit ki dangaa war a jikkoo jikko yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu la nit def lu mu rëy lu tooñ do rëy lu mu la metti nga jéggal ko ngir jëm yàlla bañ koo toppante ak moom ndax doomu aadama boo dee jëflante ak moom lépp lu mu la woon ci jikko ju ñaaw wala mu di la ko def di la gaaruwaale di la yàq sa der di nangam soo ko muñee ngir jëm yàlla xam ne mën nga koo fay waaye nga jéggal ko ngir jëm yàlla suñu borom dana la ko wecceele loo xam ne da nga xam ne loolu moo gënoon ci yow fay da ngay fay wala toppante da ngay toppante ak te nit boo jëflante moom ci jikko ji rafet ci yërmaane lu mu bon bu demee ba mu yàgg dana mujj dellu gannaaw waaye boo ko dee toppante ak moom su boobaa da ngeen dem ba du ngeen amati arrêt bu ngeen yem ndax loo def lu mu la def nga ne naa ko def lu ko raw soo ko defee lu ko raw moom mu dem xalaat leneen lu raw loolee kon jikko ju rafet maanaam yërmaande ak nooy ak sedd bokk na ci liñ mën a roye ci moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëri yërmaande àggoon na ci rabi àll yi sax dawuñ ko daw maanaam muus ak maanaam ay ñoom picc yi ngay romb wala petax yeeg pigeon yeeg maanaam amul benn rabu àll wala degment wala bayima boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana ko romb muy daw ñu bari ci ñun bu ñu jubee muus mu abal leen bëy boo ko jubee mu abal la daw yonent bi sallallahu alayhi wasallam la taxoon ñoom ñu ñeme ko mooy dañoo xamoon ne kii yërmaande képp la te yërmaande jooju bu nekkee ci doomu aadama te muy dëgg ci biir xolam suñ borom dana dem ba tàggatal ko day gis mala yi nga xam ne bu ñuy daw bu ñu ko gisee bu ñu gisee nit di daw da ngay dem ba da ngay gis ne bu ñu la gisee duñ daw loolu suñ borom moo koy def ci ñoom ndax dañuy dem ba sentir sa yërmaande waaye ñu bari ci ñun loolu nekkul ci ñoom kon loolu bokk na ci liñ ko war a royee ba ca topp tamit mooy roy ko ci toroxlu mooy wàccee sa bopp bañ a yëg ne yow dara nga wala yaakaar ne yow kenn nga wala lenn am na ci ñoo xam ne jàpp nañ ne ñoom dara lañ benn nga bokk foo xam ne askan wu ñuy tagg moo xam famille boo xam ne famille diine lañ ci réew mi nga xam ne ñoom seen i baay wala seen i maam ay sëriñ lañ wala ay kilifa lañ bokk ca tax nga yaakaar ne yow yaa ngi ñi ci des nga xam ne jàpp nga ne boo leen gisee ñoom ñoo war a toroxle ci sa kanam yow ngay yëkkatiku loolu bokkul ci jikkoy ab sang yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gën a tedd ci nit ñëpp waaye moo gënoon a wàcc boppam te moom moo wax ne man tawaaduha lillahi rafahahu llahu nee na képp ko wàcce sa bopp toroxlu modeste ngir jëmmi suñu borom nee na suñu borom dana la yëkkati waaye nag heure bu bëggee yëkkati boppam rek toroxtaange moo ko cay fekk nit ñi dañ lay bañ da ngay mujj soof nit ñi sax kon bokk na ci dañ ko mën a roye mooy wàccee sa bopp loo bari xam-xam na nga wàccee sa bopp loo bari alal na nga wàccee sa bopp
loo rëy rëy maqaama wàccee sa bopp. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam da nga ko daan fekk mu toogal ñi ñuy tudde alfuqara wal masakin ñi ñàkk pauvre yi ñoom la daan toogal daana bokk ak ñoom lenn ndab loo xam ne ci lay xewlu ci aw ñam. bu jamono tey jii ñi nga xam ne ñoo fa am alal du mën a ñëpp de waaye ñëwaat na ci ñoo xam ne da nga leen fekk ñuy toog ci biir ñi nga xam ne yoruñ dara waxuntuma laaj nag bay bokk ak ñoom lekk ci ndab ndax jàpp nañ ne duñ seeni nawle bañ nañ ko ba sax duñ bokk ak ñoom ay quartier yu ñuy dëkk duñ bokk ak ñoom ay quartier yu ñuy dëkk duñ nangoo taxaw ak ñoom di wax duñ leen fréquente ngir lan jàpp nañ ne alal jën yor moo tax ñu féete ñooñu kaw fekk déewénul noonu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo gënoon a ñàkk ci mboolem yonent yi suñu borom yónni moo ci gën a ñàkk te teewul maanaam moo gën a rëy daraja fa yàlla. kon alal bi su ci natt daraja yi nit ak tedd nga am ak personnalité bu dee fa jamono toll nag nit ñi moom loolu la ñuy nattee ngir ñu natt sa personnalité wala sa daraja moom sa alal la ñuy xool lu toll bu ko defee nag ñu di la ca natt loolu du am nattukaay dëgg mooy nit ki ci jikkoom ak ci diineem jikko ak ci diine waalam bi annama tafawutul wara bil hilmi wa diini yakunu fasbira wa bihima yafdulu man qad fadula la bi nisaabihi li man qad ihtala. Sëñ Tuubaa nee na woon nit ñi seenu rawante ajuwut ci lenn lu ci xam-xam ak diine nee na képp ku la ëpp xam-xam wala mu ëpp la diine xamal ne moo la gën moo la raw ci yàlla. inna akramakum indallahi atqaakum loolu suñu borom sax moo ko wax loolu moom ñi gën a tedd ci yéen fa yàlla mooy ñu ko gën a ragal. kon bokk na ci li ñu ko mën a roy mooy ma des torox la wàcce sa bopp bañ a xeeb say mbokk bañ a xeeb doomu aadama yi ngir alal bi la yàlla jox wala pouvoir wala daraja joo xam ne da nga koo amee loo mën a am wàcce sa bopp xam doomu aadama nga te yàgg fa ngay mujj mooy fi ni ñuy mujj rek mooy gas ba mu kóor ñu suul la boole la juróom-ñaari mètre percal loolu bari la am boo ko duggaale ci biir bàmmeel te boo fa demee la nga fa jotoon a jëf képp moom nga fay fekk. kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam toog gi mu daan toog ak ñi ñàkk di waxtaan ak ñoom nga xam ne milliardaire bu ñëwoon ak ki nga xam ne yoru fukki dërëm ñoo yem képp ci moom ku ci nekk nam lay xoole ak nam lay jàpp mooy sa jikko rek ak sa diine. loolu bokk na ci li nga xam ne waras na koo roy ci moom. roy ko ci tamit mën a muñ ko muñ ci natt yi la suñu borom di teg muñ ci jafe-jafe yi àdduna muñ ci sa njaboot nga yor soxna soo xam ne dafa doy waar déggalu la wala na nga bëgg mu mel ko nga muñ ko ngir jëm yàlla nga amee borom kër mu mel loo xam ne wuru ko mel nga muñ ko ngir jëm yàlla amee ak njaboot ñu mel loo xam ne wuru ko mel nga def ca sa kem kàttan mu ñoo sopp nga muñ ko ngir jëm yàlla. muñ tamit natt yi la suñu borom di teg moo xam feebar la moo xam ñàkk la moo xam jafe-jafe yi àdduna moo xam ay xat-xat moo xam ngay bëgg dara doo ko am jafe-jafe yi nga jànkoonte ci sa wàllu liggéey ci sa wàllu métier dëkkandoo yi nga dëkkandoo ñu di la sonal guddi ak bëccëg wala ñu yàq sa der wala say mbokk yi nga xam ne mënul tàqale koo ak ñoom te mënoo ànd ak ñoom ndax wax bu nekk ñoo ngi lay xeeb di lay yàq di lay jëf-jëf yu ñaaw yooyu yëpp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ñoo jàngal nañu dañ ko war a muñ ndax moom day waa Quraysh lu ne teg nañ ko ci ay natt ay dëkkandoo lu ne teg nañ ko ci ay natt ñi daanañ toog ba mu yàgg ci ñun dëkkandoo ñu rey am xar jël sa biir ma butit yaag mbàq ga jël ko ci biir këram daanañ ko fekk muy julli ñu jël waasin tóor sotti ko ci kaw fekk nañ ko ci kaaba bi ba tàyyi muy julli ñu xoj ko wala ñu buux ko buux dem na Taif di woote ñu boole ko xale ya ñu di ko sànni ay xeer boole ko ndox ya ñu di ko sànni ay xeer di ko saaga ba maanaam nàccal aw yaramam xare Badar xare Uhud bom dóor nañ ko ba ndam bëñam ba mbaxanam weñ ñu tegoon ci bopp bi dafa xotti jëmbi jëmbi te mooy ki gën ci nit ñi te bu ñaamul suñ borom mu faj ko fa sens waaye teewul da ko muñ kon lam daj ñun duñ ko sax daj xaaj bi mënuñu koo daj te ñoo dàq jàmbat mënuñu muñ lenn te suñ borom moom la gën a bëgg ci nit ñi waaye gis nga leen ko teg ci ay natt kon dañu wan ne nekkate dees ko war a roy ci ak mën a muñ ci xat-xati jamono jafe-jafe yi feebar bu la dal moo xam dafa mënta wér wala sax feebar dafa naqaree faj waaye amul loo ko faje lu man doon rek nga muñ ko ngir jëm yàlla te yaakaar na suñu borom bés dina ñëw mu fajal la ko loolu bokk na ci li nga xam ne mas na koo jàngee ci moom ak it jéggale ndax waa Màkka liñ koy sonal génne ko Makkatal Mukarrama mu dem Madina teewul bi mu demee ba fatxu Makka mu lislaam am doole lool ba muy ñëw di ubbi si Makka nga xam ne
ni ma la ko mën a misaale mooy koo xam ne lu muy ñëw indaale na ay chars de combat indaale ay missiles indaale ay armes nga xam ne bu ko neexoon faagaagal màkk gépp ba muy ñëw màkk gépp dañoo daw dugg seeni kër na tey rek mu rey ni ndax kii liñ ko teg ci ay natt liñ ko sonal ak liñ rey ci ay nitam tey jii mu am doole ji yor ànd junniy doomu aadama di ñëw bu ñëwee màkk ñun kenn du fi des waaye bu ñëwee ba agsi lan la leen wax idhabu fa antum tulaqa ne leen dem leen kenn toppewu leen dara jéggal naa ndekete daf ñuy jàngal ne ndekete nit ki lu la nit mën a def say mbokk lu ñu la mën a sonal say dëkkandoo lu ñu la mën a sonal heure boo demee ba jekku leen jéggal leen ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bu ko neexoon faagaagal leen waaye ba mu demee ba jekku leen nga xam ne bu ko neexoon tëral leen rendi leen kenn par kenn sa la leen jéggale Seexuna Cheikh Ahmadou Bamba moom tamit noonu la def li ko tubaab bi di sonal yëpp yóbbu ko juróom-ñaari at yu teg yóbbu ko Gabon yóbbu ko Mayomba yóbbu ko Lambaréné indiwaat ko Sénégal yóbbu ko ci maanaam Mauritanie yóbbu ko ci yéen Jolof indi ko Njaaréem fukki at ak juróom ba 1927 ni mu làqoo natt yi ko teg yëpp ak fi ñu jaar ak moom fan la mujjee ak ñoom afawtu anil a'daa'i turran li wajhi man nafaahum li ghayri sarmadan lastu adfa ñoom ñëpp jéggal naa leen ci lépp luñ ma mas a def kon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam war na ko roy ci jéggale bañ a toppante ndax bëri na tey jii lu yàqu ci société bi ci ay diggante ay mbokk wala ay dëkkandoo wala ay xarit ñàkk jéggalante rek moo ko waral ku ci nekk jàppal sa morom la nga ko jàppal ba noppi ne doo ko bàyyi du ma ko njëkk a bàyyi ndax su ma ko njëkkee bàyyi day yaakaar damaa ñàkk fulla wala damaa ñàkk fayda loolu pexem seytaane la te nag am na risque bu nekk foofu boo xam ne ñu bëri xamuñu ko ci nit ñi mooy ci lislaam nit ki soo meroo ak moom lu ëpp ñetti fan xamal ne mënutoo jëf li suñu borom bind dañuy pose say jëf yi yiw loolu jëfati kiy jëf di yiw suñu borom du ko bind ba keroog ngeen juboowaat léegi yow imagine nga xuloo ak nit bi ngeen tuddante ay ati at ndekete yow yaa ngi julli yaa ngi woor yaa ngi jokk mbokk yaa ngi saraxe yaa ngi jàng alxuraan ndekete la ngay jëf yëpp kenn enregistré loolu pertement la te loolu leen rek ko mën a waral mooy ñaari jullit ñoo xam ne dañoo xuloo meroo duñ tuddante ñooñu seeni jëf kenn du ko bind ba keroog ñuy jubul te nag loolu mooy seen jëf yu yiw waaye boo leen ko jëf ci bàkkaar dañ dégg kon nañ fexe defaraat suñuy diggante suñu diggante ak suñuy mbokk suñu diggante ak suñuy dëkkandoo suñu diggante ak suñuy jegeñaale bi ci mujj nag mooy matal kóllëre Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku mënoon ko amoon kóllëre heure bu ma seen sëq ak nit kóllëre du ko fàtte waaye fi jamono toll mën ngaa sëq nit kóllëre moo xam ba ngeen nekk ca ndaw la moo xam ba ngeen nekk ci école wala ca daara ji wala ba ngeen dëkk ca koñ ba wala ngeen bokk ak mbokk benn nga dem ba sa situation soppeeku nga daal di koy dagg wàcc bu la woowee téléphone doo ko jël dootoo ko seeti ndax lan jàpp nga ne léegi tollootoo ak moom niveau ñu bari ñun amuñu kóllëre moo tax maanaam li ñuy faral di wax rek ne nit ki moom li fekk amagul alal mënoo xam jikkoom am na ci ñoo xam ne li ñuy wax jamono bi ñu yoragul da ngay dem ba bu demee ba suñu borom dafa leen teraanga da ngay xam ne nekkata lañ doon wax dara du ci dëkk ndax dañuy commencé di la xeeb commencé maanaam di la woon ne man ak yow mosuñoo sax am relation boo xam ne moo mat di wax commencé nag woon la beneen xar kanam boo xam ne xamoo ko ci ñoom loolu bokkul ci maanaam kóllëre suñu borom dafa wax ne wa afu bil ahdi innal ahda kaana mas'uulan yàlla na ngeen matal kóllëre ndax kóllëre yow ma xiyam dama koy laaj yàlla da koy càmbar laaj la naka nga sàmm woon sa kóllëre kon nag kóllëre bi ci njëkk mooy sa kóllëre sa diggante ak sa borom sa kóllëre sa diggante ak say mbokk sa kóllëre sa diggante ak say dëkkandoo ak say jegeñaale dégg nga matal ko ba ci say soxna ak say njaboot ku ci nekk rek la la war ci moom nga def ndax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ak matam maanaam ni mu fonke woon saxaaba yi noonu la fonke woon ak njabootam noonu la fonke woon ay dëkkandoo ba ci waa këram sax daan leen faral di jàppale ci liggéeyu kër gi ñun ñu bari ci ñun ci misaal dangay am sa soxna bu la fekkoon ca waajo ngay togg dañ naan kii mu ñàkk ful am na ci ñoo xam ne ci ñun jombale nañ seen bopp fóotal sa soxna wala baleel ko wala menaasal ko wala naxal ko doom yi ñor am na ci ñoo xam ne jàpp nañ ne loolu ñàkk ful la tamonte Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo gën ci nit ñi waaye teewul danaan jàppale ay soxnaam ci biir këram ci seen biir kër ci seen wàllum liggéey moo xam ca waañ wala moo xam ca fóot gële moo xam ca ñaw ba ci ay yëri yu xotteeku sax daana leen ko ñawal
di kaf ak ñoom di dàqante ak ñoom daan leen sax bokk di maam li ñuy tax rawante dëggante ak ñoom sax daana ko def course loolu lépp ci ak woyefam ak bu baaxam di wane ne ndekete nit ki loo mën a am ci daraja teewul nag nga war a wàcce sa bopp am na ñoo xam ne seeni kër gaynde lañ leen fay woowee ndax buñ fa duggee kenn du am jàmm buñ duggee kër gi yëpp naan salaw ndax kenn du am droit reetaan sax wala yëngatu ngir lan naqari deret ak tàng xol te moo tax bu génnee ci bëtti day neex deret lool ñu di leen tagg ci ak mbax ku yiw te seen waa kër gisuñu loolu ab jullit du mel noonu ab jullit day ubbeeku ab jullit day neex deret am na ci nit ñoo xam ne fi toll kenn mënu leen dugg ndax lan seen xar kanam bu ñëkk ak seen xol bu xat ak seen tar nga xam ne kenn du sawar ci jaxasoo ak ñoom ab jullit du mel noonu ab jullit day ubbi xar kanam teew laa am fu la teew laa am fay waaye teew nga ubbi sa bopp mu nit ñi mën laa ñeme képp ku la gis mën laa sopp waaye léeg-léeg da ngay gis nit rek doo ko jiw te sax du xam lu ko waral ndax la ko waral ñaar mooy xol ba day xatu ilaa du ubbeeku kon jàppale sa njaboot ci wàllu liggéey ba boo waree dëbbal boo waree baleel boo waree maanaam fóotal ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam defoon na ko xëyti métier yi tamit amul benn bu mu ci jombalee def moom jaar na ci yëpp tey jii da ngay gis ñoo xam ne mën nañoo bokk ci famille sàngam ba tax wa ilaa ñu mel nen wala ñu yor leen ba tax am na liggéey yoo xam ne jombale nañ ko def seen bopp am na ñoo xam ne da leen tere réussir mooy am na liggéey yoo xam ne mën nañ ko leen liggéeyee waaye jombale nañ ko seen bopp lii bu ma ci nit gisee moom lu ma wax te moom te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam day xalaba xandaqa bana wa salaka rakaha xaata xamma baytan baxbaxa xeeti liggéey yëpp Yonent bi sallallahu alayhi wasallam liggéey na daana gas ay kàmm lu ñu tuddee bàyyi peen bi ñu yor maanaam jëmmi peen yi di gas ay kàmm Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ko liggéey daana ratt ay gàtt ñu di ko fay téyeer Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaar na maçon Yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaar na ci fees ay gàtt nii maanaam ni rab yi def suñu mbokki rab yi ni ñuy def di fees ay gàtt ñu dina ca fay Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na dégg nga bale ay kër mooy li ñu tuddee maanaam bool nii bale ay kër ménage Yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ndax ay gone yoral leen maam seeni yaay jël nunu boo xam ne day yor gone gi di ko topp bu jooyee mu di ko tax nangam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam liggéey na ko ana kan ci ñun ñu bari ci ñun jombal nañoo si def loolu ngir lan yaakaar na ñoom àgg nañ foo xam ne waratuñoo liggéey xeeti liggéey yu mel noonu kon daal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li ñu mën a jàngee ci moom bari na lool nangoo muñ wakkiilu ci yàlla lewet dégg nga tabe lool am sutura nangoo jaamu suñu borom wàccee sa bopp loolu bokk na ci li nga xam ne képp ku ko roy ci moom da nga amee makaarimal axlaaq ji nga xam ne moom la suñu borom bëgg ci ab jaamam kon ñoo ngi ñaan suñu borom tabaraka wa taala mu defal ñu jikko yu rafet ci suñu biir ak suñu biir xol ak ci suñu bitti yàlla nañu suñu borom jéggal suñuy bàkkaar yu njëkk jéggal na suñuy bàkkaar yu mujj te may nu ñu fekk gàmmu gi ci ay ati at suñu borom nangul ñu lépp luñ ca def yàlla nañu yàlla fajal suñuy aajo yu biir fajal ñu suñuy aajo yu bitti may nu laawu xol xéer ñu ci boppam te jéggal ñu suñuy rëcc ci dara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbooleem ñi faatu te doon ay jullit yàlla suñu borom jéggal leen te yërëm leen yàlla àjjana firdawsi doon seen kër yàlla suuf woyof ci seen kaw ci dara Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla nañ bokk ci kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas yi ñi gën ci xeetu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yawmal xiyaama ñu mën a bokk ñi nga xam ne ñoo ngi koy sagal ca kanamu xeet yépp ci daraja yi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alhamdulillahi ala ihsaanihi wa shukru lahu ala tawfiqihi wa imtinaanihi wa ashhadu an laa ilaha illa allah wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu ayyuha almuslimun inna al-iqtidaa bi axlaaqi an-nabi sallallahu alayhi wa sallam yabda'u min al-qalbi bi tahliyati an-nafsi bit-tawaadhi wal-hilmi wa bi tathhiriha min al-kibri wal-hasad kunu lin-naasi rahmatan kama kaana wa kunu fi ta'amulaatikum ma'a ahlikum wa asdiqaa'ikum wa fi a'maalikum saadiqiina muxlisiin laa tansaw an taj'aluu min anwaari sunnatihi nuuran li xayaatikum fal axlaaqu alxasana hiya asqalu maa yudahu fi lmiisaan yowma alqiyaama allahumma ahdinaa li axsani alaxlaaq laa yahdi li axsaniha illaa ant yaxfiru llahu lanaa wa lakum wa li saa'iri almuslimiina amiin